ba yónneen fal ko muy xutbu boromam di tax wuy wolof te waroon di yaaram dama nar gaa yi jàngul xam boromam Serigne Touba ma kañ ko te wéy ko ndaxte mu dolli may géwél sañ nga wareeluy kañ boromam ay Serigne Touba man na te li fi jaloorem te su li fi ndam te wax xar baax yu tax ngeen xam boromam te xeji yàlla fal xam nañ ma xaamaam ca xar baax yaak ca ma yaa xam boromam ca wàllu yaak ca xaw suye sax fa diiwaan ca xutbu ya ak ña daa wéet ak boromam ña xam yàllaak ña xam yoneen ca baawoon ba tey kenn jaaragul fa mu jaar boromam te wax ji moo ko wax ba ko noonu yóbboo ku dingat wax ji moo jiyoog boromam Serigne Touba ca géej ga la lambee yàlla ba fekk muy géej mu tànk ca leere xay bu ya naan boromam ca géej ga la dàqee seytaane ki gaayam bu ñuy maaj muy taxaw faratay boromam ca géej ga la moomee mbuutum kun ci baatin bu noon ba fa beekanoom mu ne kun boromam bu noon ba fa beekanoom mu ne kun boromam ci géej ga la Bamba tijjee nambi xam-xam ba fa fi yor xale waay xalima ak boromam baag ci yàlla àgg ci ngeen ji yoneen ñu sopp ko soppi léppam muy boromam saxal foofee jaari bakan caayaat di boole tag ak julleeg wéetal boromam ba faf saay mel ni suukar far ci yoneen di moom muy moom ci baatin ciy boromam ñu bokk ko fal tafal ko gun mu jox boromam ñoo ma doy jox ko mu jox boromam Serigne Touba malaaka ya saara pal ga moom fa diiwaan mu falaay xutbu yuy deeg boromam balaa la faam ci piyaara ci baatin ñu diisoog daam te muy jaasi boromam te muy wutaatu yoneen far ci kaw suuf di mbootum kun ci lépp lu sopp boromam mu laq ngërëmam ci saayir ak ci baatin maqaamam faw ko mbooleem ñooñ boromam Serigne Touba di maanaam dex ku dem duy ku suubu na mes bu génnee xam boromam ku suubu te wey taxaw yooname feesal caay leeram ba faf du duyel moromam ku suubuk dex na xam ndox dof bi yeewul te wëtum ndox lewen na te wax ci biiram ku sàggan sànku faaw taleb te doo duy te doo set doo setal doo xam boromam meloy bambaangi waaju xamul na dégloo te roy luy jukoom moo xam boromam di jox aji laaj di dimbalaay dëkkaaleem du tooñ te ku tooñ mu jégal ngir boromam di may ku ko bañ doo ku ko fañ du neexal safoo ku ko soob ku dul kuy mooy boromam di fa jaajooga xam lay mboot di séexal di génneeg roo ci tos kore jox boromam di fekk ku ñëpp xeeboon ay cosaanam mu fal ko ba ñëpp faale ko moo boromam Serigne Touba di fekk ku mel ni man jàngul liggéeyul mu séexal ko sol ko xam-xam mook boromam di fekk murit bu dof bu tilim ferul baax mu foot ba mu set tofal mboolem boromam meloy kaw yaa ak meloy biiram dëppoo nañ du déglu lu dul boromam du far ay moy
di gàddu tiis caaw nit di sotti may di jël sanju boromam bu nattu joga Cheikh Bamba Cheikh Bamba Serigne Touba bu nattu joga ba jëm si caag njabootam mu daar loo ko mu daar loo ko ngir ànd ak boromam yërëm naw ndaw xamal leen yoonu baatin teral naw mag ba jébal leen boromam yëfal nay bër tabax nay kër ci suuf si xamal nañu sànki woon ngirum boromam te taal na ci réew mi taal bu dafay ci dunya mosee fu la gis kemam ci mook boromam dër ba ne këng Sëriñ Tuuba dër ba ne këng nooy ba ne nemu ci wet taam ñambaar gu tar taragal boromam woyof ba ne toy diis ba ne ganna ci wet lewet ba ne dom saf-saf ak boromam sawar telefok te xirtaam ngor di tabbu di jaale lu maam jox boromam lu maam jox boromam Sëriñ Tuuba Cheikh Bamba Cheikh Bamba ay Sëriñ Tuuba ay sama sëriñ fu ñuy raaseeti ay Sëriñ Tuuba fu ñuy raaseeti waa ji mel ni miimër woyof na ca kaw te diis na ca biir boromam fu ñuy raaseet jant bu dem ba njolloor te leeral yëpp gox di kenul boromam fu ñuy raaseet waajoo xam ne buy wax ku nekk du lox di làqu ku dul boromam fu ñuy raaseeti fu ñuy raaseet kuy fab alxuraan ji di def ci taax di taalif ngir boromam fu ñuy raaseet Cheikh Bamba fu ñuy raaseet kuy gis un lu padrin di ànd ak ñoom te dëkkaaleeg boromam fu ñuy raaseet waajoo xam ne buy wuy xarafa mu def xaras di ca bég boromam fu ñuy raaseet waajoo xam ne fu mu teew ku wopp mu faj ku dee mu yëgal boromam ku bañ bi xutbu bay raasi moromam Cheikh Bamba ku bañ bi xutbu bay raasi moromam du gis bi nu mel ci ji jamonoy boromam gisee fu ko woon Sëriñ Tuuba gisee fu ko woon ay Cheikh Bamba gisee fu ko woon ca gaay wayoon ta baawoon te xarnu yu nuy jubit du ci ñëw moromam du ci ñëw moromam ku weddi ba tax mu bëgg ne maay moromam na def li mu def te wax lu mu wax boromam te dox li mu dox ci réewi Gabon wa Kongo ci ay noonam te dellu si ci moromam te sàkk ku mel ne Cheikh Ibra Faati o ma Ndumbe ak lamp boromam te sàkk ku mel ne Cheikh Abdourahman ku judd ci Mbàkke moo la xamal boromam te sàkk ku làq jagleeg Sidi Muxtaar ki dem ba siyaare yonen moo ki doomam te seexal kem li Cheikh Bamba seexal te sellal seeni xol ba ñu xam boromam te sàkkal leeni mbooloo faaw yi jëf te tàggal leen ba duñ mën a may boromam te xen na saxal liggéeyal ngeen ji yoneen te bum tere muy taxaw faratay boromam te duutu nelaw te day daw soxna yamam di daw seytaan te wéet ak boromam te bum yokkat te bum jennal la muy jëf te bum gisal ngir gërëm ak boromam Sëriñ Tuuba Cheikh Bamba ku man lii te bum xas dit bum jëw bum ramaajit te bum fen bum dog ak bokk ak boromam te kat na saxal jaari bakkan ci boppam te muñ tiis ak naqar te ragal boromam te day xam mbuuti xol xam baatinam nit di saafara ragi xol ngir xalam boromam te bum digleeka te bum digleeka ci wàllu bakkan di woote ca kaw ca biir ba gisul boromam li ngay lim doy na li ngay lim doy na li ngay lim doy na yow Musa taxawlul ba tey jota ko
lu ma daa sakay boromam ku dégg ñu jàng way we ku dégg ñu jàng way we nang ma ñaanal ma xam ngërëmam te sax fa ba xam boromam te def gëwalam bu koy way feek ba may dee te wax ju ma wax mu saf ko te saf boromam ku bëgg di mën melay Bamba ngi seetal ku mel ni mooy donuy xutbu boromam xamul kuy dajak nasraan juróom yaari at yu mat te yàquñu tawhidam ku dul yow Serigne Touba amoon nan fi mbër yoo xam ne dañ daamee fetal ca baawoon tubaab bee tax ñu wuuteeg Serigne Touba amoon nan fi ñuy waaraate tey ànd tey sikar di solaay kurus seen mujj wuuteeg Serigne Touba amul kuñ rayul maa yumba Cheikh Bamba amul kuñ rayul maa yumba mbaare ki wuñ nga mëm sañan sànki woon foofe ku dul yow Serigne Touba amoon nañ rey yoo xam ne rey nañ ca ay kuréel te yow ba nga fa teewe te yow ba nga fa teewe te yow ba nga fa teewe xar nga fay baax ba dem Touba xamoon ngay xabal yoo xam ne rët loo na mbër ya wéy ba ñuy fattar balaar si yéem naa Serigne Touba xamoon ngay ko soog ay quartier yuy gàddu ay fetal te ngay gën di gëm yo neen xamoo kem Serigne Touba xamoon nañu doj woo xam ne kuñ jàpp teg ca kaw junne dojo del lay fab ndegam doo Serigne Touba xamoon nañu nag woo xam ne janloog ni tey bañam boyal nañu nag woowe mu ànd ak Serigne Touba Cheikh Bamba xamoo kem ku di nga lii na laaj Samba Lawbe mbaa jasaawu sokoorin kon mu far xam Serigne Touba Cheikh Bamba karaamaati xar baax ak wilaayaati muuti xol ku leen mos a am sel boo ku dul yow Serigne Touba ku dul yow dadaa sel boo ka daa kookiri kingam dial keeka yàqanteeka faddeeka rey Touba Cheikh Bamba nga yor yi te lamboo rëmata laa yaa lawet li ngay muñ ta man koo faj xamoo kem Serigne Touba ku lay suuru daf laa réere bala ma ca ngay ku lay suuru daf laa réere Cheikh Bamba ku lay suuru daf laa réere boo geesoon mu dee ndamul wum nga soodaan ak ndamul wum nga luy nit ku ñuul ak ku weex Serigne Touba gouverneur yi ak soldat sax xam nañ la baafali commando nge ak kangame xam nañ la bis Touba Kajoor ak Bawal Siin Saalum ak Fuuta ak Jolof ci say may la ñuy baawaane yaay géej gi wër Touba ku koy tëkkalee kub xawsu moo réere ay mbiram ndemoo tëbbu xawsoo xutbu seen leer ya xaw Touba ku daa woote tey kuy kuylu taalam ba fay na tey sa taal baa ngi doole jolli faytil ba dem Touba ngirum tarbiya ngi xew soog jant yaa ko def faju ko haaju yaa tax nit ku ñuul mos ko fii Touba ku ci bañ a ànd ak Bamba xam naa da koo xamul gumbay ji seen leer ak jant yéem naa Serigne Touba Kamal ak Rasulullah mooy mat gu duutu sew matuk Seydul Kawnayni bañ may Serigne Touba Serigne Touba he was born in 1270 Hijriya 1852 or 1853 in a village called Mbacké Bawal, which is the city his grandfather founded. Serigne Touba means the servant of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Serigne Touba, through his lineage of Sheikh Abdul Qadir Jilani, his parents had great achievement. Serigne Touba father's name is Mamor Anta Sali. He was Dais advised to the king. Qadi in the district of Kayar, he had one of the most famous Islamic schools of his time. The Senegalese recognize him as one of the biggest Islamic scholars of his time. Serigne Touba, father's name, Serigne Touba, father's name is Mamor Anta Sali. Mamor Anta Sali, he was Dais advised to the King Qadi in the district of Kayar. He had one of the most famous Islamic schools of his time. The Senegalese recognize him as one of the biggest Islamic scholars of his time. Serigne Touba, mother's name is Mam Jaara Buso. Soxna Jaara Buso, Soxna Jaara Buso. Serigne Touba, mother's name is Mam Jaara Buso. Soxna Jaara Buso, she was very famous in Senegal during her lifetime. The Senegalese recognize her. Eweli Kamal Perfection. She was also known as Jaaratullah, the product of Allah.
the Bousso family was known as descendants of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. xool motoru gaal gi